jana jo billahi Sénégal deena yàq nañ dignitéem rek billahi koo gis fii ah da nga koy bëgg liggéey mbaamu dof wala mbaamu dee da ngay gis sax magum ponkal jëm puub tëbayam ya gàddu yatam nekk doxal ma noq la si kàddu baal ma si kàddu gi nag tamit yow li nga def moom waroo ko def mën naa laa laaj wala yéen seen famille ngeen bëgg ay waaraateeg yooyu waarate wuñ man dëgg rek laa la wax dëgg rek te damaa sonn damaa wax ak yow ba sonn te mënulu ma la dara yow daal demal rek àdduna sa kanam xam naa yàlla dina la jéem a sa genre yi loolu ñu nekk si réew mi de yàlla baax na yàlla baax na bu yeboo nga wax sa yaay mu dëpp de moom fu mu dem moom bu doon sama sago moom faa dem moo ko gën de mu liggéey nit mu dof nii léegi yow xamoo sa yaay ni muy mujjee après jàmm ak salaam rek jàmm ak salaam kon loolu sa ngor may na la lool waaw xaamu ñoo dem te dañoo nekk si weeru koor te man du ma jëm non Sénégal neex na booy bi toog jëw ba sonn moom war na man ne kii waaraale kat la ko waa mu jëw sama yaay bay dem daan maanu ni day maanu booy boo demee nga wax sama yaay dégg nga boo demee nga wax sama yaay dégg nga doo jëw boo demee wax sama yaay waa abaa di jëm bi nga jëloon si gaal yi bu tegoo suuf rakk ji sant yàlla ndax daje naag benn waay ju baax te gindi na ma waxtaan na man bu baax a baax ndax 400 000 yooyu noonu mën na la jël di ko yóbbu si gaal yi di ko fay sama bakkan mën naa root mën naa fay ñàkk sama bakkan risque bu nekk nii te boobaa yow di nga am problème sama yaay dina am problème ñàkkare boobu noonu bëgguma leen ko dama mujj obligé toog fii Sénégal liggéey ngir sama réew ndax Sénégal gii ñu nekk man am naa gëm-gëm te jàpp naa ni kooku conseil yu ma jox bu ma ko utiliser bu ma toogee fii si réew mi dinaa liggéey te dinaa mën a daan sama doole dinaa la mën a soutenir jàppale sama yaay ndax nit amul lu dul réew ndax 400 000 yi nga xam ne dama koy fay pour dem dëkk jàmm xaw ma foofu lan laa fay fekk te fi nga jëm xamoo lan nga fay fekk foofu du jëmukaay kon nit dinaa toog sama réew liggéeyal sama réew te jàpp naa ni sax réew bii nii ma nekk dina am avancement ndax am na ki nga xamante ni maa ngi koy dégg muy wax dina ay discours yu am solo ñu koy wax Ousmane Sonko kooku noonu de gëm naa ni bis bu ñu yéegee réew mi dina jëm kanam ndax kooku nitu dëgg la te ay kàddu dëgg rek la te ñun ànduñu kenn ki nga xamante ni waxul lu dul dëgg ñun kuy wax dëgg rek lañu àndal kon kooku jàpp nañu bis bu yéegee rakk ji ñun ñëpp suñuy toog dina wàññi man daal li ma lay sant di la ko ñaax mooy xel bii nii nga am ci xel rek ba nga la dara boo ko dindi ci yow nga gën a góorgóorlu moytu àndandoo bu bon moytu wax bu bon ndax amul njëriñ loolu rek laa lay dégg bu dem nga gën a góorgóorlu bu baax a baax gis naa ñeewantal bi nga sama yaay moom bu soobee yàlla bés bu ñëwee dinaa gën a waxtaan ak moom dina la gën a jàppale bu soobee yàlla gën a la góorgóorlu gis naa ne yow rakk bu baax te munoo bon boo jaaree suñuy tànk rek yoon bu baax rek ngay mën a def rakk bu baax jërëjëf. bu fekkee liggéey nday añu doom bu ma woowee añ suur na tey koor gi metti na de e sama lakk kaay fii jile be a kaay waay ñoom toog fii xool saako yi paa bi nu mu ko tax paa bi bu mu demee yàgg na de sama papa bu yàgg moom voyage mi mooy sama tànn ñoo àndoo xaw ma fan mais dafa yàgg de jël góor loo am nga indi ñu ndogu dégg nga sama tànn bi ñëw fi instant bi sama papa tamit ñëw fi ñoom dem na fi mu ne jaay période bi moo fi ne te moom xam nga moom dafa dee moom nga boo génnee ba dem ci ville bi ngay jéem a xool loo am nga indi parce que dund bi bëri na de waaye dara doyul te man moom damaa bëgg sax dem si doom Oussa mu jàng ma damaa bëgg doon sëriñ waaw parce que nu mu bëgg a doon Oustaz sax daa bëgg a doon
Oustaz. waaw parce que ñii dañuy wax ñoom ay joueur lañ bëgg a doon ñii wax ñoom ay basketteur lañ bëgg a doon waaw man Serigne daa Oustaz daa bëgg a doon c'est Oustaz. waaw parce que na ngay dégg ancien joueur da nga koy dégg waaw. ancien basketteur da nga koy dégg ancien mbër la woon da nga koy dégg waaye ancien Oustaz mosoo koo dégg fenn moo tax diine gi moo wóor waaw ñii liggéey ndey ñu ne ami doom ndey suñu ndey liggéey na de te da ngay xool àdduna bi fi mu ne nii dara yàggul yéen gis nit bu dee suñu demee suñ ko suulee foofu si bàmmeelam suñu gasee ba denc ko si bàmmeelam avant ñu faa jige ñoo ngi laaj beneen nit dépense pour mu yóbbu kër mooy ko gas paak donc àdduna amul solo àdduna amul solo nga góorgóorlu dégg nga gerte rek moom yaa ñu ko yaa indiwaat moom xol bi dara nekk si waaye yenn saa moom day doon kàcce paak yaa yàq waaw baax na yow dama nga julli maa ngi ñëw sa julli si kanam ci sama làkk julli maa ngi ko yaay sàmm